salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp fu waaye mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew di leen nuyoo fii ci centre de leadership pour la formation et consultation et l'orientation muy centre bi ànd ak yéen ci seen jafe-jafe jàng ak jàngale. mbokk yi démb ñu ngi nekkoon ak yéen ci xel mi nga xam ne dafa réussir ak xel mi nga xam ne dafa échec. ginnaaw bi ñu leeralee xel mi réussir tey nañu bëgg leeral xel mi nga xamante ne bii dafa échec wala échec day mën na ko yomb. loolu nag boo gisee ñu koy def liñ ci jublu mooy ne doomu aadama yëpp seenum xel moom mooy seeni résultat. koo gis rek ci àdduna bi mu prouvé wala mu toll fenn fi xamal ne utiliser na xelam ba àgg foofu ndax doomu aadama aw yaram la ak xel ak ruux. xel mi li koy dundal mooy sàkku xam-xam nag sàkk ko wuute na lool. nekkul am na nga xam-xam boo xam ne mu ngi ci téere yi, am xam-xam boo xam ne nekkul ci téere yi. waaye naka noonu yaram mi li koy dundal moom mooy lekk ak naan, waaye ruux gi li koy dundal moom mooy jàng alquran. amul leen lu gën a gaaw nag jàng alquran ci dundal ak ruux. wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasaara. kon mbokk yi xel mi nga xam ne dafa échec, xel moomu saa yu nekk dafay xalaat ci li nga xamante ne bi moom moo passé. mbokk yi am réew dañoo war a dellu ci li nga xamante ne bi moom mooy seeni œuvre. mooy ku nekk xool moom lan la def, ku nekk xool lim def. téewul ne nag li weesu woon loolu danañ ko jël téye ko bu baax a baax, garde ko, moo xam diine la, moo xam lu aju ci diine la, moo xam lu aju ci àdduna. waaye nag dañ koy lënkaleeg tamit fi nga xamante ne bi fi la jamono ji toll, ci jël li nga xamante ne bi jamono ji imposé nañu ko ci lépp loo xamante ne bi lu baax la. kon ci gàttal daal mooy lu passé moom la ca am njariñ nañ ko jël téye ko, waaye li nga xamante ne moom la seen jamono laaj tamit te mu baax loolu tamit nañ ko jëlee boole ko ñoom ñaar ñëpp. waaye nag bu fekkee na ngay sukkandiku ci lu passé comme ni ko ñenn ñi di waxee, sama maam def na nàngam wala sama maam nàngam, yooyu amul njariñ. sa maam bu defee nàngam yow loo def, sa maam lam def kay war naa tax yow bu ñëwee nga def plus. bu la ëppoon ay yar, bu amoon yar ay teggin, war ngaa fexe ba ëpp ko teggin. bu amoon xam-xam war ngaa fexe ba ëpp ko xam-xam. bu amoon alal war ngaa fexe ba ëpp ko alal. kon bu boolee yëpp tamit yooyu yëpp tamit war ngaa fexe ba yooyu ngay woote woo ci sa maam yooyu nga fexe ba mu nekk ci yow. waaye naka noonu tamit ragal day minal muhaawala. nit ñu bëri xel mi nga xam dafa échec day ragal essayer dara, jéem. ñaare kii nga xamante ne bii xelam fonctionné wul du jéem dara, day ragal échec, day ragal jéem, ndax jàpp ne bu jéemee rek moom dafay échec. te doomu aadama nag saa yu nekk bu xëyee bu nekk war naa jéem a def loo xamante ne bii defu ko woon ci loo xamante ne da koy jariñ. waaye xel mi nga xamante ne dafa échec mooy xel mi nga xam ne dafa bëgg lu yomb rek lay wër. lépp loo xam ne dafa jafe moom loolu xalaatu caa dugg. te àdduna nag yàlla seen borom bi subhanahu wa taala danañu am na ay empêchement yu nekk seen kanam. empêchement yooyu da ngay xeex ak moom, da nga koy bëtt. falaqtahamal aqaba, da nga koy bëtt. yaa ayyuhal insaan innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqi. kon faaw ñu sonn, mënut a ñàkk. xel mi nga xam dafa échec dafay ragal changement. koo fekk mu ragal changement mu ngi mel ne ñu échec ñi ragal changement. ñu ci bëree fii ngay say Sénégal ay affairiste, ay homme religieux, ay façon nit yoo xam ne changement dañ ko ragal. lu tax? lan moo tax ñu ragal changement? mooy ne ñoom dañoo échec. ñaata nit ñoo ragaloon Ousmane Sonko ñëw ci pouvoir bi? ñaata nit ñoo ko ragaloon? ñi nga xam ne ay affairiste lañ, ñi nga xamante ne bii ñoom dañ ay opportuniste lañ, ñu ci bëri ragaloon nañ Ousmane Sonko ñëw ci pouvoir. lu tax? pour ragal changement, pour ragal dëgg, pour ragal réew mi tegu ci yoon,
parce que réew mi jàpp nañ bi tegoo ci yoon mooy képp ku doon tappale li nga waroon a am doo ko am loolu moo taxoon problème yëpp loolu la woon. yashtaki bi simraar xel mi nga xam ne dafay échec mooy xel mi nga xam ne dafay jàmbat fu mu toll di jàmbat xel mi jàmbat fu mu toll di jàmbat kooku dafa échec. jàmbat baax na waaye jàmbat xalaatu ko ëpp solo xalaat pour am solution problème bu am bu ne am na solution problème boo gis am na solution moo xam wér gi santé la moo xam éducation la moo xam liggéey la moo xam lu mën a doon problème boo am na solution xanaa nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. parfois nag ñun duñu xool bu problème amee duñu xool solution mais dañuy jàmbat wax loolu déedéet loolu dindiwul problème. waaye laa yuhibbu taallum xel mi échec mooy xel mi nga xam ne du bëggul jàng xale yi ñu gis yi nga xam ne amuñu presque ay 15 ans ci réew mi te bëgguñu jàng yëpp seeni waajur topp leen ci loolu xale yi dañoo échec xale bu tolloo jàng na jàng bu tolloo ci liggéey mu dem liggéey parce que jàng nag moom la Sëñ Tuubaa wax ne nañ ko jiital yàlla suñu borom subhaanahu wa ta'aala iqra bismi rabbika alladi xalaq Sëñ Tuubaa neen boo ragalee gàcca na nga jiital xam-xam ci lépp loo mën a def ak loo mën a liggéey ak lu mën a doon ba nga ko liggéey sax métier moom war ngaa xam-xam ba pare doo dem liggéeyi ko moom xam-xamu jàng alquran lii déedéet lépp lu mën a doon lu doomu aadama di def lépp lu mën a doon jaamu yàlla la liggéey la ak lu mën a doon bala nga ko def war ngaa dem jàngi xam-xam boobu ba xam ko. waaye afkaaru salbiya xel mi échec mooy ay xalaatam dafay nekk yu négatif saa yu nekk dafay day nekk koo xam ne ku négatif lay doon day négatif day xalaat yu négatif. positif moom du ko xalaat am na ci nit ñoo xam ne noonu lañ mel dañuy dem ba def li ñuy tuddee tashaa'um parce que duñ xalaat loo xam ne sene bi lu positif la jàpp nañ ne seen dund moom jeex na mënuñoo réaliser dara mënuñoo sottil dara loolu nag c'est problème. doomu aadama wurta àgg foofu doomu aadama saa yu xëyee suba na gëm ne tey dafa war a gën a baax démb te loolu saa yoo xëyee suba da nga ko war a gëm ak lu la yàlla mën a teg gëmal ne yow xamal ne inna ma'al usri yusran loo gis difficulté yoo gis nga xam ne la cay topp day mooy contentement mooy ak yombal moom moo cay topp xel mi nga xamante ne bii xel mu échec la yii mooy nekk ci kiyam. kon mbokk yi nañ xool naka lañuy defare suñuy xel pour defar suñu àdduna lépp ci xel la fii képp koo xam ne jëfandikoo nga sam xel da nga gis yoon woo mën a jaar ba gañee sa life. asalaamaaleykum wa rahmatullah.